العمر جنبك وبرضه ما يكفيش أحلى دنيا عندي ما تساويش إلا معاك يا رسول الله. لا أيامك باركها المولى وأدامك للجنة عطر أنسامك محلى صيامك محلى قيامك. اغمرنا يا شهر التوبة من فضلك إيمان ومحبة يا رمضان يا رمضان اغمرنا يا شهر التوبة من فضلك إيمان ومحبة يا رمضان يا رمضان امنحنا من حلوى الروح داوينا من أي جروح محلى صيامك محلى قيامك. الجنة تعطر أنساك أيامك باركها المولى وأدامك للجنة عطر أنسامك محلى صيامك محلى قيامك. يا رمضان الخير يا شهر الغفران. tàng dafa wéet doo gis kenn nekkul waaw maam Massar dafa Sarr waay na nga def Sarr ci loo nekk Sarr waaye yow Massar yow foo jógee heure bi wallaay si armée li laa jógee armée li lan ma ne dafa ma doon ziyaara ji gis nga wuuji sa borom du sàggante des fi tamit du ngóoro gis nga ñeent de fee gënoo leen de en plus yow yaa ngi toog fii buntu bi de bàyyi buntu kër gi mën a ŋàpp nii xam nga yow nit buntu bi Seexu moo génn ne di dem seeti xaritam bi mu baax na man daal yow ak Seexu moom seeni mbir man dama see xamatu dara loo leen def baax na léegi Seexu la de xam nga Seexu moom dafa soof man sama yoon nekku si Seexu la de lu semaine ci buntu kër daal ngeen bàyyi ko nii rek mu ne ŋàpp nii rek mama lan la te da ngaa àndul xanaa ku la dóor man la noonu man nga soor kaa ñu yegg ne اغمرنا يا شهر التوبة من فضلك إيمان ومحبة. waa Aïda yow kee daa mel ni seexu la de kee est-ce que du seexu. dafa mel ni seexu la kay. waa ñu dem xool ko. yéen seexu ça va bien. yaa ngi ci jàmm maa ngi nii rek. namoon nan la trop. waaw ñoo la raw. yaa ngi ci jàmm bu baax. ça va. ça va bien. ñun de foo leen jëm nii yéen. ñun de suñu conférence bi de dañuy waajal. côté bi yéen naaj tàng bi ay 2 heures moo jot nii xanaa wóoroo leen. ak gis nga de war na waaye dañoo xool bëgg xool ak oustaz. oustaz ngeen bëgg. waaw di waajal seen conférence bi. waaw. wala man am naa benn oustaz sax sama kër. waaw kaa leen fa dem ma boole leen ak moom. ñu dem kon. soxna mbaa jàmm ma gis kër gi neexuma dara. man sama kër ma waaw loo fi gis te neexu la ndax bismillah ndax boo génnee. daa am xale yu ñëw di togg mbaxal te ndaak moo leen jiite. mbaxal waaw sama kër man waaw boobu xanaa fekk fi kenn ci kër gi an kay say doom dafa fekk samay doom ñoo leen héberger ñuy ñëw di togg sama kër mbaxal te ndaak moo leen jiite te nag ndaak ak dadaa jubóowuñ ndaak ak dadaa jubóowuñ man samay doom lan la war a jotee bay xuloo xaritu ndaak moo leen jaxase xatu ndaak ban la si xam nga ko kay Fatima ak Mimi Fatima ngi mi ak kooku noonu di far pare noonu rek saxu duus bi la ilaha illallah moo leen jaxase te nag sama tanta day siis tonto Tafa ci kër gi sa tante day siis tonto Tafa si kër gi waaw waaye yow moom yow léegi yow man mën naa laa laaj leen yow xale nga wala mag nga en plus loolu lépp foo ko jëlee ak kan moo la ko wax dama koo teg sama bët jërëjëf
jërëjëf maman. man sama tonton ngi ne sax tonton Tafa. waaw ça va. ça va sant. yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm ba. yaa ngi féexlu de. ah waaw tàngoor bi mën naa génn si biti rek. waaw ñii nag samay xarit lan. ah waaw ñii de. dañoo bëggoon benn waaw man conférence. xarit kuur a jigéen moom ba man mi ñu am ba léegi. déglul ma xool la rek. benn conférence lan bëggoon. ah conférence waaw. te bëgg nañu def si beneen kilifa sax. ah waaw. man lan dajeeg ma ne leen man sama kër am na benn kilifa bu fa nekk sama tonton. te xam naa ne yow jàngi ko war a man nga. ndax neex nga baat. masalla mi ngi nii wax leen ak moom. waa Seexu kii est-ce que xam na dara. tonton ñamal leen dara. xoolal jàng laa def. sama dëkk maam ba ma jógee ñëw fii nii. xam na lan may woowee. Tafa Kaamil. jànq jéeg ñëpp Tafa Kaamil leen wax. damay xëy di tëri 36 Kaamil si bis bi ñëpp di rang. xanaa ma may leen benn sama baat bu neex. yaakali walla zinaani kal xat zaakali malla yaakali varra yaakali darra yaakali malla lekkali walla zanaani kal xat. est-ce que kii moom mën na doy nañu. léegi nag xaalis baa ngi nii ñaata ngeen yor. ñun daal 200 lañ yor. jeet man 1 million laay conférence xanaa xam nga wan waa Thiès tafsir gee maa ko jàng Iran Ndaw Pape An ñoom ñëpp si man lañ daa ñëw ma leen di jàngal di 1 million moom ëpp na trop. oui ma waaw. comme que yéen lu baax def leen 300 000 lii 300 300000 moom yoruñu ko ñun 200000 lañ yor. 200 000 kese 200 ngeen yor. kese. alma kii bi père. léegi. allahu rabbi man maa lay jàppee ni sama doom di ma jur dootoo manqué dara si kër gi yal na la yàlla fay. añ nga wala aña go añ nga ba suur loo añee tey ceeb bu neex ah yow mii kat soo moytu wut naa ànd ak yow aywa demal gaaw sang nga est-ce que wuy ma boo demee woowaaleel ma ñooñu ñëpp dadaa seexu seen yaay yi ñoom ñëpp fii dama leen soxla li ñu bon dooma raame ba dee يا رمضان هليك مالك يا رمضان حنا صوامك يا رمضان نور علينا يا رمضان يا رمضان ليلك ونهارك يا رمضان بركة ورحمة يا رمضان ذكر وتلاوة يا رمضان رمضان كريم daggal suuf dadaa ndaag li may dégg si kër gi neexuma de su fekkante ne dëgg la tamit awma si lu ma neex yéen ñaar ñi lan moo leen war a boole ba ngeen di xuloo ak a meroo yéen xanaa bokku leen ndey ak baay yow yaay caat kii sa mag la danga kaa war a mën a jox cër loo leen mënta jotee jàppal na yaa tooñ fi toll nii daal maanaam yéen ñaar xuloo ngeen meroo ngeen kii def nii ba léegi yow rëy nga ñëw jàkkaarlu moom ne ko jàpp loxo dadaa baal ma ax xanaa xamu leen li nekk si meroo baaxut yàlla bu gudd kuy meroo xam nga lu ma bëgg yow yaay xale te duma la wax nag ñaari yoon et puis bëgguma nga teg si baat ngay fas ak kanam nii li ma bëgg mooy lépp loo mës a jàppal dadaa mii ak dadaa lépp lu mu la mës a jàppal ngeen bàyyi ko mu sedd nga jug ne ko dadaa mag sama baal ma ax jugal muy lii la ko gëdaak ngeen waxtaan àndaat nekk si li ngeen nekkoon te xam ne weeru koor tax weeru sell wi kenn wul see xuloo asamaan nag di meroo ndaxte meroo passé ñett fan ku si dee yéen ñaar nii safara nga jëm seet leen si yàlla si ngeen def bu du dara ngeen xam ne man seen bay mii yareew ma leen nii mosu leen dégg ma coow ak yéen nii bés na gi tey nag bu mu fi amati dadaa yaay mag del baale del jéggale kii xale la àgg leen si biir seen yaay nag moom li muy def si kër gi yëpp dégg naa ko tonton Tafa dana ko jàppee ni ma jàppee man mii parce que man ak tonton Tafa ñoo bokk ndey ak baay seen tonton la li muy def si kër gi yëpp xam naa ko bu ñëwee fii la may fekk seexu moom man sama bopp man bu dee maa ko jur man sama bopp man bàyyi naa ko àdduna ak àllaaxira ay papa seexu amul jom bëgguma ngeen may waxaat ngeen naan ma ay papa loolu rëy naa patati patata jug leen ngeen dem si biir
yow moom sa kanam gu ndaw gënul nga saytaane. maa tay. yow ku la gën a saytaane sa xeesal bu maase wut ñàkk jom weesu wut li ngay def kat yaa luubu ñàkk ab yar xaaral ba ma fekk la si biir su ma déggatee kenn xuloo na si kër gi rek da nga ko digaale ak man li ngeen di ñàkk jom ngay mel ni taal bu yàlla taal noonu jeu de lumière. fii 150 moo fi nekk ba 50. léegi tonton Tafa. avance na la 150. 150 maanaam 150 000 waaw. xam nga xamoo xaalis. waaw léegi da nga bee ma dencal la ko. waaw léegi yéen mën ngeen a dem. dem leen man dinaa wax ak moom. bàyyi ma téye ko rek. xam nga man sama koppar foofu fa ma ko denc. sama suuf ma daa gis ba laa koy dugal. yow say batan yëpp dafa fukk baaxul. kañ dem ci biir bàyyi ma denc ko. tey bàyyi ma toog rek nga bàyyi ma toog rek. waaw kon maa ngi activité. baax na waaw yow si biir waaw. ay conférence mu àggee ba jàpp nag naan lay la Mawlaaya salli wa salli stop.